Ibrahima Mbacke mooy turam kenn du ko joor. Serigne Abdoul Madjid Mbacke mi ngi feeñ jamono atum 1312 de l'Hégire dëppoo ak ati tubaab 1894 ca Mbacke Kajoor. Serigne Mbacke Kajoor mooy wayjuram wu góor soxna Fall Sey di wayjuram wu jigéen bi mu matee dal jàng wayjuram Serigne Mbacke Kajoor moo ko dalal jàng ginnaaw bi jaar na ci borom Daaru Moxti jànge fa ab diir ñu dox ko jox Serigne Ndam Abdourahman Lo foofa la jànge ba wattu alxuraan magam Serigne Mouhamadou Lamine Jaxeer Mbacke moom Serigne Mbacke Kajoor moo ko jàngal xam-xam ca Ngaabu. Serigne Abdou Madjid nekkoon ku baax te ragal yàlla daan jàngale ak a yar am na ay kilifa yu bari yoo xam ne ci ay loxoom lañu jaar mu jàngal leen def ci ñoom ay jikko yu tedd ku ci mel ni Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Aan Serigne Mam Balla Mbacke Gelongal xalifa Serigne Mbacke Kajoor ak ñeneen ci mag ñi. Serigne bu mag bi fonkoon na ko lool ba tax mu boole ko ci ñu ko daan jàngal kaamil ca njaareem ak daan ko binduloo lu bari. Serigne Abdoul Madjid Mbacke mi ngi génn àdduna 1370 de l'Hégire dëppoo ak atum tubaab 1950 ca këram ga nekk kër kàbbu ñu denc ko ci armeel yu njëkk yi. Yal na yàlla dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne Touba.